kum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli li mbokki taalibe yi baaxoo seetaan ci Xew TV ak Touba Production ak yenn ci événement yi nga xam ne day am ci daaray Sahadatou Toulab ak ci kër sëriñ Massamba Khadimou Rassoul ñuy jégglu bu baax a baax mboolem koo xamante ni yaa ngi baaxoo di seetaan rek sunu vidéo bi liñ ci jublu rek mooy ñun ñi nga xamante ni ñoo chargé woo yor communication bi nga xamante ni day dafa jëm ci day jóge ci kër sëriñ bi kër sëriñ Cheikh Massamba ak daaray Sahadatou Toulab ñu amoon ci yéene labyrinthe ndax xam ngeen ni fi jamono toll bëri na ci réseaux sociaux bi yaatu na yaatu goo xamante ne nii panel yi yaatu nga xam ne léegi comme neex waaye rek def sa vidéo wax n'importe comment fekk mën na am sax ñoom duñu ñu yëngu ci wàllu googu waaye yomb gi nga xamante ni yomb na réseaux sociaux bi yomb na ci ñëpp nga xam ne léegi yow boo yore sa téléphone rek lu la neex nga commentaire lu la neex nga def sa vidéo ku la neex nga taf ñu amoon ci bu dee ñun ñi nga xamante ñoo jëm ci daaray Sahadatou Toulab ak kër Cheikh Massamba ma bëggoon vidéo bi tasaaroo ci ñëpp njaboot gi sëriñ bi yarewuñu ci doxin woowu ndax Cheikh Massamba ci lim ñu yar mooy bëgg sëriñ Touba wóolu sëriñ Touba ragal sëriñ Touba yaakaar sëriñ Touba doyloo sëriñ Touba loolu nag ku ñàkk fit du ko def kon li sëñ bi njëkk a def ci ñun mooy aw fit wu ni kennale borom Touba ndax xam ngeen ni dëgg kennal borom Touba rek dund ko nan ko war a dundee daa jafe kon fit woowu nag la sëñ bi njëkk a def ci ñun ba pare fit woowu nag bu nekkee ci yow kon xam nga ne moom ragalatoo dara ci àdduna mbooleem koo xamante ne nii dalay ŋàññi yow mi dund loolu maanaam xaj bi mbaw la rek xaj bu jaaxaan di mbaw nag teewut jant bi fenq kon loolu moom dañ koo xam ba pare laneen la ca des nag mooy nañu fexe wuuteeg ñi nga xamante ne nii yaruwunu te jàppee seen bopp ñu xam dara te fekk seenum njàng soriwut ci dara bu nu yam ak ñoom ndax dañuy wax ni ki yaroo ak ki yaruwut waxtu wu ndee coow ku ñëw na nga yedd kii yar kon may alerter njaboot gi di leen wax ni sëriñ bi santut kenn mu jóge ci lii mu leen tegoon mooy dëggmal sëriñ Touba doyloo sëriñ Touba yaakaar sëriñ Touba kennal sëriñ Touba sëriñ bi dafa wax lu am solo mu bari jamono bii ñu koy critiquer muy maay Cheikh Ahmadou Bamba loolu nag ma gis benn bokk ndeysaan toog ci jotaay seede loolu muy lu dëggu loo xamante ni mu ko waxee ñi xam nan waaye jamono dem ba ragal ku la ŋàññi tax nga bëgg a delluwaat ginnaaw ca wax jooju ba sax nga na yedd sa bopp naan est-ce que sax man bi ma koy wax teyuma ko wala nangam kooku yow sa jëm bopp ndeysaan nit ñi sax dootuñu la mën a comprendre li tax mooy dañuy wax ci yërmande sëriñ bi rek ndax sëriñ bi dafa am ñëpp njaboote ñëpp kenn ku ci nekk fa nga waxee nungul na la sa tolluwaay xam dégg na sa waxin fa nga ko waxee yëpp kon sëriñ bi moom du balaame kenn du dingat kenn ciy waxam ndax fu waay toll ci sa digg ak borom Touba sëriñ Cheikh Massamba nungul na la loolu waaye ragal péete day xañe wërsëg Cheikh Mouhamadou Sow moomu ndeysaan doon koo xam ne ñun njaboot gi dañ koo bëgg sëriñ bi bëgg ko dégganteem ak sëriñ bi yàgg lool nga xam ni demoon na ba Mouhamed Sow moomu ku ne fu waay toll dégg nga ko ci ak xam-xamam bu sell ci mën a waxtaan waaye demoon ba ay jamono yoo xam ne sax déggu leen ko fenn mu dellusiwaat ci sëriñ bi amal ak tuub ak yeesal ñun ñii ñoo ko filmé ñun ñii bi muy ñëw fekk nañu fa yeesalaat jéggalu sëñ bi ne ko man de danga ma laa gëj a gis lool danga ma bàyyi woon waaye nag dinaa la sànni fu raw fu ma la sànni woon te loolu ñëpp xam nañ ko fan yu néew nga commencé gis vidéo mi mu commencé tasaaroo ci internet bi commencé doon waxtaankat bu mag kon jour boobu mu yor micro di wax bokk na ci bis yi nga xamante njëkk na mu dellusiwaat ci kër sëriñ bi di amaat ak tuub ak jeesal Cheikh Massamba nag moo doon koo xam ne
ku bëgg a xam Seex Masamba bul ko utal am noonu ndax seex bi sëriñ bi daa yor mission sëriñ Touba di ko doxal. ma bëgg xam sëriñ bi xuloo loowut kenn ci internet bi xeex loowut kenn ci internet bi ndax doonut sëriñ bi nga xamante ne nii allo commissaire kaa jël waaj jàpp waaj yi la déedéet moom nekkul foofu da koy faral di wax loo diglante ak moom ci lu rafet balog tànsi la waaye loo jéem a jëflante ak moom ci lu ñaaw balog tànsi la. kon loolu bu sëriñ bi melee noonu sëriñ doonul sëriñ boo xam ne dañuy day sant ay taalibeem ñu di ko xuloole ka xeexle sëriñ bi moom mooy sàmm ay taalibeem au contraire. kon loolu moom ñun suñu xel na ci dal bu dee nag li nga xamante ni moo nekk ci internet bi nekk ci réseaux sociaux yi nga xamante ni léeg-léeg ku baax ku ne ñu jël la taf la wax ci yow nangam loolu bu mu ñu metti ndax Seexul Xadim mi nga xamante ne xamee nañ ko ci melokaan wi ñu ko xamee gis ngeen ci ay vidéo am ci internet bi ñu di ko tafee nu ne di wax ci moom lu ñaaw lu ne di ko boole kay image yu ne suñu kilifa yi ba ci Sëñ Muntaxa mi léeg-léeg nga yem ci image boo xamante ni nii doy na waar maara day taali alhamdulilah sax ba dalagut suñu sëriñ kon buñ ko tafee di ko wax ci moom faw rek fan teg góor yàlla yi rek lañ ko teg loolu la ñuy jàpp ndax ma bëgg a yee mbokk taalibe yi gis nga seytaane moo ngi ci internet bi amaana doon jëmmu di wax nga jàpp ni kii sëñ diw mii mooy wax fekk jëmmi seytaane moo taxaw di wax te seytaane bëggul mënut a bëgg sëriñ bi nam doon jàmmaarloog sëriñ bi démb tey la ko gën a man ku fi nekkal sëriñ bi xam nga ni kooku du la may jàmm sa digg ak moom ma bëgg mbokk yi ñi nga xamante ni nii tey ñoo féete ak man nekk ci wàllu communication ñun li ñu dugal ci communication bi du bëgg buzz du jël benn vidéo dugal ko pour am ay vie non non léegi ñu commencé léegi ñu yàgg ci mais loolu bàyyiwuñu ci lan moo ñu ci dugal mooy jàllale lu baax yaatal lu baax ba ñëpp mën ci jot mën ci jariñu te loolu ñoo ngi ci am ay réussite bu dee panel yi nga xamante ne xew na te jamono rek xewal ko du ci mel ni TikTok ak yeneen yi ci aju ay gone nekk ca di publier ñooñu la ñuy publier tamit jubluwuñ ci am ay buzz ak yooyu noonu ndax nekkuñu foofu ñun nekkuñu foofu waaye nag day fekk rek ni yaatal lu baax li pour nit ñi dégg ko ñoom it bu ñu topp seen xërte ñoom it ba nga xamante dañuy jël benn wax parce que nit ki waxtu woo daggee ay waxam sama kàddu yi may wax boo xoolee ba la ca am ay njumte nga dagg ko fekk la ci am ay réussite bari na ci wax ji yi nga xam ne bari na njariñ nga dagg ci benn séquence dugal ko ci TikTok bi mën nañ ma ci ŋàññi fekk dañoo dégluwul lépp ba agsi foofa loolu ñu di ko bàyyi xel bu ñuy xool dañuy xool lépp solo ci wax ji ñu yaatal ko mbokk taalibe yi ku bëgg a déglu vidéo bi lépp nga dem fekk ko fa mu nekk nga déglu ko lépp ba mu jeex parce que bu fekkee ni que Balaye Seye jaajëf moomu loolu mu wax loolu lam doon wax ak la tax muy wax ak bokkute fi ko gaa yi di dégge te Balaye Seye moomu noonu jàmbaar la kenn Sëñ Tuubaa moo ko may lii mu am nii jàmbaar la ndax ñun sëriñ bi daf noo yaree ku nekk la sëriñ bi defal ñu nungul la ko waaye nag duñu xuloo duñu xeex ci kaw nga nuy saaga ndey suñu jëm bopp yi moom bëgguñu ci dara waaye nag jëmmi sëriñ bi moom ku ko wokk ñu xusi la ana nan lan lay xusee du nekk ci internet bi di dàggasante ak yow waaye nag bu fekkee ni que lii ngay wax yow dëgg la yàlla na la yàlla jox ndam ci kanamu askan bi yépp bu fekkee Seex Masamba li mu wax ni que moom mooy Seex Ahmadou Bamba te jubluwu ci lu dul kennal borom Touba ndax moom ci jëmmi boppam musul mën a nekk ci lu dul sëriñ bi ci dundam ci lépp dinaa ci ñëw leeral ko ci li ma man yàlla na ko sëriñ bi moom it wax na ko ci ay kàddoom ñëpp di ko dégg yàlla na sëriñ bi yaay wan ne man Seex Masamba mi maa nekku ci dëgg ñëpp di ma gis te loolu du am ba ilaa yawmi diini bu dee ñun taalibe yi suñu digg ak moom li ndeysaan borom taalifkat boobu waxoon moo ñu dal ku mënta rekki jëfi malaaka ba mu sew baa nga bewlu ab yonent ba mu bew yow say pexe yow mënta fexe ba weddi loonu lu toll ni tarfatul xay ni suñu digg ak Seex Masamba suñu xol moo xas a dee ci moom ba noppi lii Cheikh Ibrahima Fall waxoon Serigne Touba ne ko bu ma ñëwoon fekk la ci néeg bi ngay jël biteelub sàngara di ko jolu ma ne alxuraan mi ne sàngara baaxut ma waxut dëgg waaye yow Serigne Touba doo nekk ci lu baaxut pas-pasam boobu moom la ñuy rocc Cheikh Ibrahima ci jëmmam ji ba gisatuñu ci moom gisatuñu ñun dara
luy nuru safaan luy nuru lu safaan lu nu seytaane mën a teg suñu kanam ba tee dox suñu digg ak sëriñ bi loolu moom amutul. ngëm dëgg nag ga tax ab taalibe jariñu ci sëriñam mooy ngëm gi yàlla nañu ko sëñ Tuubaa defal ci suñu digg ak moom ndax Cheikh Massamba naan la goo xam ne day dolli mar amut intérêt ci kenn te intérêt yi murid yëpp la yor li ko sëñ Akassa moom wax rek doo neex a bëgg ndax li tax doo neex a bëgg mooy sëñ Tuubaa la jël teg la ci kaw góor yàlla yëpp doo neex a bëgg loolu nag ndokk ban ko xamee ñun. kon nañ gën a góorgóorlu waat te gën a jaayante waat te gën a laxasaayu waat te gën a dox jëm ci borom Touba ndax Cheikh Massamba ci loolu la ñuy jëmee ci lu wér péng may laabire yenn mbokk taalibe yi nga xamante ne nii yàlla dafa dogal sëriñ bi tegtal leen jëmmam ji ma ciy doj ay témoignages yu bëree bëri ci internet bi ndax man maa nekk ci comme samay numéro moo nekk ci internet bi bëri na ay témoignages yu ma ci mën a jot ba fii ba bitim réew fu mën a nekk sëriñ bi doon koo xam ne mën naa arrêté wala mu continuer sëriñ bi doon koo xamante ne nii yow sëñ Touba nan lañu bàyyee xasidaam yi ne dafa mel ni sama yàpp yaram laa di dagg jox leen nit di jàng xasida yi di jàng xasida yi ba janeer jëmmi Cheikh Massamba Xaadimu Rasuul kon seytaane ko wan loolu wala bu fekkoon Cheikh Massamba nekkul ci dëgg xanaa seytaane moo yàpp na sëñ Touba bay wan nituk sëriñ Touba lenn ci xasida yi lu dul sëriñ Touba. lii nag ñaata doomu aadama ñaata murit la sëñ Tuubaa ba dicté lu mel nii bëri na ba ci bàllaay sa jërëjëf moomu boole gi ko sëriñ bi boole ak sëriñ bi tegtal yu mel noonu la rek kon xanaa loolu rek doy na sëkk misaal nga ni waaw nga xam ni kon ñoo ngi jégaluwaat bu baax laabire yi nag liñ ci jublu woon rek mooy laabire sunu yenn bokk taalibe bi nga xam ne ñun ak ñoom dañoo bokk liggéey bi te ñaare ñu xaw a mel ni man ba nga xam ne bu nu gisoon benn vidéo ñu tafsir ak sëriñ rek dootuñu am lu leen neex ñu amoon yéene laabirante ak ñoom ku bëgg akara ñeme kaani ndax bu fekkee ni que yow da nga bëgg a nekk ci internet bi di publier il fallait que nga ragal nga bañ a ragal commentaire yi nga xamante ni commentaire rek la commentaire yow koo xamante tëdd ci néegam taal kilimam jaaxaan di commentaire kooku lu ko neex lay wax. waaye kenn ku ci ñemee jàkkaarloo di wax safaan mënut a am loolu mënut a am wax joo xam dañ la koy digtal rek di la ko dégg nga xëy dégg rek di jotu nettaliwaat waaw bu dee lu mu ci mën a bëgg rek sëriñ bi mën na ko koo may buy bës ak lu mu mën a doon sëriñ bi mën na ko koo may baatinam dellusiwaat ci moom Cheikh Massamba soxorut bu dee nag ñi nga xamante ni nii tey danoo bokk ci liggéey bi nan góorgóorlu rek seen kem kàttan gën a farluwaat ci vidéo yi nga xamante nii vidéo yi la yoo xamante ne nii ñoom buñ koy jël duñ ci am sunu ndigal ñun ñu fexe ba di ko sàmmonte ak loolu ndax kat ñun nekkunu ci lu dul kër gu ne day am communication bala mooy génn il fallait que ñu jaarale ko fi mu war a jaarale yépp ban wax jii kat warees na koo mën a jàllale ak wax jii kat wareesu koo mën a jàllale loolu tamit ñun ñuy gën ci góorgóorlu ndax am nañ ay jëwriñ ci kër gi yoo xamante ne ni ñu nit ñoo ngi ñuy bàyyi xel tamit di ñu teg foofu noonu kon ñu nit ñi nga xam ne jiite nañ leen ñoom it nañ góorgóorlu ci loolu bu baax a baax ba boo ñëwoon ci ëtt bi sax buñ la santee buñ la waxul ne la talal sa téléphone nga vidéo ndax gis ngeen lu mel noonu kilifa gu ne def nañ ko parce que mën nga ñëw si kilifa sax nga filmer ko mal position jël vidéo am boobu tasaare ko loolu gis nañ ko fi bu yàggu rek Sëñ Abdou Karim loolu lu mel noonu ñu def ko nga xamante ni war nañ ko alerter ci kër kilifa yu bëree waaw kon bu dee jëmmi sëriñ bi nag moom ñun sax lii nuy def duñu ko sant ñun waaye ñun ñoo xam ni la Cheikh Rafal doon doxee ak Sëñ Touba rek lu mu xam ne lii jaadu na diggam ak moom mu def góorgóorlu ca pas-pas boobu lañuy bëgg la ñuy nekk kon nañ gën a góorgóorlu waat te gën a sàmmonte waat di ñaan yàlla képp koo xam ne jot nga ci suñu vidéo bi nga partageel ñu ko ba mu yegg fii mbooleem comité ñi ko war a déglu ñëpp ñu mën koo dégg te nag sëriñ bi nee na santul kenn ku nekk ci TikTok bi di bindante ay message négatif wala muy def ay live am di tontu loo wut kenn wax loo wut kenn lu waaye wax sa bopp nga ko waxal te jël na ci ay position yoo xamante ne nii tamit ci ñëpp mbooleem koo xamante ne nii yaa ngi jot nga ci kàddu gi rek nga xam ni lu waay waxati rek yow ak moom la directement
nekkatul yow ak kenn ku nekk ci TikTok bi di leen tontu wala muy def ay yeneen vidéo la motif. kon loolu dama bëgg mu tasaaroo ci ñëpp ñi nga xamante ni dañoo dëgmal sëriñ bi jàpp sëriñ bi nan wóolu ragal yaakaar doyloo ko te xam ni moo nuy jariñ suñu digg ak borom Touba. damay wax nii damay ñaan sëñ Touba sax ba lii may wax nii mu doon wax joo xamante ne nii dina man nit ñëpp des na ko mën a dégg waaye ci sama pas-pasu bopp am na ci loolu mënu ma cee wax sama digg ak moom. waaw bu ne maay Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul bu wér loolu ñun ñu ko gëm sikk sàkk wuñ ko xanaa sëñ Touba bu fekkee ni que yow miy weddi loolu dangaa bëgg a gëm ni que sëñ Touba moom faatu na jóge na fi xanaa loolu nga bëgg a jàpp bu fekkee weddi woon ni sëñ Touba moom du fi jóge du koy faatu yow góorgóorlul ba xam fa leer ga nekk ñun foofu rek la ñuy maanoo ak yow duñ la tegtal ne la fii la ne wala faa la ne waaye kenn ku ci nekk bu dee góorgóorlu nga sa digg ak borom Touba war ngaa xam fu leeru sëriñ Touba gi nekk te it loolu rek doy na sëkk bu dee ci xaside yi nga nekk bu dee ci loo mën a nekk góorgóorlu ca ba sëriñ Touba xamal la leeram gi fu mu ne boo ko xamee rek jàmm na ñooy waaw ki nekk kiy sàq mi nag te sexut dara naxul kenn boppam lay nax léeg-léeg nga gis fii ku naan man maay sëñ diw sàngam nekk ci TikTok bi ku ñëw mu jàpp ne am na xam-xam ku ñëw mu bëgg la taf wax te fekk xamut dara la xamut fekk moom àdduna dong lay jaamu àdduna dong la bëgg bu nee sax sëñ bi sëñ Touba la yaakaaram googu wérut ndax xamut sëñ Touba fu mu ne kooku bu lay tafaka wax ci yow boo ko ragal bu ko tiit bu ragal ba tax nga bëgg a changer sa position ba tax nga bëgg am benn sikki sàkk xamuñu dara ñi xam dara ñëpp seen xam-xam jommale na leen ñu nekk ci réseau bi di gis sikkus doomu aadama ñoo ngi ci seen bopp la sëñ Touba waxoon rek ni bu la leeree ni ka sikk nekkul ci yow te muy lu jafe na la doy sëkk yow sikk soosu maanaam ñàkk nga bañ a xool sikkus jàmbur ba ñàkk sikk nekk ci yow ba sikk nekk ci yow xool nga sa bopp ba xam ne sikk nekkul ci yow nee na li doy sëkk li nga xam doy na ab liggéey nag mooy nga góorlu ba bañ a xool sikkus jàmbur ndax waxtu woo gisee sikkus jàmbur sikk commencé na nekk ci yow sëñ Touba li mu jàngale lépp a leer kon nan ci gën a góorgóorlu gën ci jàpp du jamono sëñ Touba nekk fii ci réseaux sociaux yi di ngal-ngalee ko wax ak def yëf mayewu ci dara sëñ Touba nekk ci réseaux sociaux yi di bindante message ak kii mayewu ci dara sëriñ bi Cheikh Massamba amul sax compte WhatsApp TikTok bu muy xoolee lenn moom nekkul ci yooyu te li ko sëriñ Touba jaral mboolem ku koy condamné xoolal ma wax la ci lenn xoolal ci foo ko mën a gis ba xam ku am ci moom ku am yitte jii ju ñu toll ci kër kilifa yëpp nag laa wax ñëpp laa teg ñëpp moom bàyyiwul kenn mooy koo xamante ni sëñ Touba jaral na ko fii muy yendu ci jëmmi sëñ Touba mën na cee fanaan yenduwaat fa wër leen ba xam di nga ko gis te foo mu yendu fanaan fa yenduwaat fa ñiy jël si doo nga koy ñëwal kenn kuy indi si sax mën naa ni bëriwut ñiy jël si rek muy yendoo joxe fanaanoo joxe loolu gisoo ko kenn rek ci àdduna fii jamono bii toll ku yore mission boobu noonu gisoo ci moom mission bii nga xam yoneel na ko sëñ Touba nga nekk ab jànkatub xasiida foo mën a nekk dagaan sëñ Touba yitte moo lay woo faj sa yitte lii may wax témoignage yi bëri na lool koo xamante ni nekk nga ci ak sa ruq di dagaan sëñ Touba yitte joo xamante ni mënut a ñàkk Cheikh Massamba woo la def àddiya joo ci sa téléphone loolu bëri na mission boobu moo ko yoreel sëñ Touba loolu rek doy na sëkk Cheikh Massamba mission bi mu yoreel sëñ Touba ngay jàng xasida sàngam ba nar a nekk ba sëñ Touba war la ci defal ay buntu moo xam buntu yu mu mën a doon Cheikh Massamba woo la dimbali la ca tegtal la jaarale la foofa ba nga jariñu sa digg ak sëñ Touba ci xasida googu nga jaare sëñ Touba mission bi moo ko yoreel sëñ Touba kon leneen lu dul moom loolu te bëri na mën naa ci détails yu bëree bëri ndax mboolem lu ma ci wax man ci réseau bi laa nekk dama ci ay commentaire laa ci am yoo xamante ne ni bu fekkoon ni que day aajoo ma teg ay vocal benn par benn te dinaa ko def ñoo xam ni que lii may wax nii waxuma ko rek sànni waxuma ko ngir tàgg sama sëriñ waaye dama ko wax ngir lu wér la kon kooku tëlut a nekk ci TikTok bi di tontante Massamba ak di fam ne moo nga fa waaye nag damaa yërëm ñiy wax ci moom safaan ñooñu laa yërëm bëgg leen laabire bëgg ngir yàlla ñu xam fi ñu yem doonut sëriñ boo xamante ni da nga koy def loo xamante ni mooy woo commissaire naan ko jàppal ma diw de demewul noonu nekkul foofu
nekkul foofu kon nag lu waay di wax na nga ko ñeme lu waay di wax na nga ko ñeme ba ren di déwén lépp dina leer ñoo ngi yemane fii suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah